Assalamu alaykum wa rahmatullah. Yen wa xadara bi man soxna Binta Fa ma ngi len di nuyu di len ñaanal gudd fan ak wër di contane ci yeen di contane ci seen am ma ngi len di ñaanal li ngeen and yalla ngeen dund ba seen seut yi ak seen sadaat yi ande ko di len sédeloni sama doom bi tay ji mu ne day dem penku contane na ci mom sonnan na ci mom lool wax deug yalla ken xamul won sax damay dund sama yaay di joy lool rek moma metti won ñepp di joy ni man ndax yow daa genn ci li ba yalla def ma genn ci ni bima ci genné ni tam batay jogul ci may topato rek nan sama doom ji tay sama doom ji ëlëk sama doom ji tay mu dem ba yalla def ba ñu ak ci fi mu ne ma yaay damay dem penku ma am ci contenté mu am ci mekte lool di ñaanal yalla gudd fan ak wër ma di ko ñaanal non la ma bëggé non la ma soppé non la ma yërëm mo gën tuuti sama doom kenn rek ci top mu jëlani mu ne ma mukk fi rek yaay Binta Fa soxna Binta Fa yaay boy man la sa doom Samba Fa de ci doom yi la bokk de yaay wante yaay sa doom ji di marba da mo soppale ko ci jamono duju fi Seydou Mohamed El Cheikh yaay da nga fatale ko ki kéro biñ koy tofli ci nopp bi di ko ngenté bi ko méré ouf ak liñ fi wax lepp ci ba muy nekk xalé tudé wuñ ko won Seydou Mohamed El Cheikh de mar fa la tudon de mom nak néna ci suufu garab ga la nekkon du rek lay def ta santé fa Cheikh Otidiane mu jox ko wër rek bi mu ko joxé wër rek nak nomé ko khalife général te fan yi basé ta yaay boy da nga fatale ko sa dom ji fen rek lay def néna yalla da ko convoqué yalla ci boxam moko convoqué ah lolou dinañ ci deglu touti de yaay yaay bo amé doom muy katch da nga nan ko da ngay fen ndax doom mom mën na am da fay deunk mais dang koy jubanti yaay sa doom jidi mar ba Seydou Mohamed El Cheikh bi mi wote affaireu Imamul Mahdi waral nga ko yedd ni ko doom du ling fi dul ba nit ñepp démasqué la arrêté ko nga bal ma yaay ci kabi de ni ko nak Imamul Mahdi du fo de ah wayof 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 dañuy wut yadde ha al mahdi ku ñew pour defal aduna yow ñu japp la ci ndaw so rabia nga diko doxat nan ko ci sen sen mère bu ki bes bien dama wax oustaz natar sar de mu yar yatam ha ya fi doxal nañ jabaru jamm de rabia nan ko tassal ma takal mbab bi el cheikh yaay bal ma de ha el day dur rek yaay dur rek lay def bu baye fen fen jeex lima la mëna waxal ne yaay mëna nga ko yedd de ne ko de ko ni ko makka nak sar ya fam de yeen duuli tang yim fi duulon ni mo mëna fabriquer ay nit mëna defar ay nit ba 1000 milliards de personnes bu ko waxe makka gatam dog de kon de naari dañuy dag bakkar dañuy dag bobbi de du rek lay def way yaay ñu deglu tuti rek sa doom je bi fi fene moy bi mi ne yalla ko ko wakka mu jaar ci asamat de nga yaay boy nañ deglu sa doom ji fen rek lay def yaay nak dang ko yedd de makka amul kap de mu ni day musor ni musor bu wert yalla de ki ana marché sor nga jende musor bi ñek jom la def du ragay def erza en kasa la mantal di siècle yaay ñu deglu sa dom deng waaw li mom xam nga fu mu ko nampé wante nak yaay day na war nga bal ma benen relation bi moy yalla momo convoquer faw nga dégg limay wax nak toujours mom lay wax ni ma ngi waxe ci dimension bima tollu kuy dégg nak na nga jëm yobbu sa bop ci dimension bima waxe dégg limay wax lan la dama ni yalla ci buildinu lumièream ci basatul jalal dama tok ci mondu shahada yonent bi ñew ndax dama bëgg wax sama relation ak yalla ba noppi soogay wàcc ci yonent bi yonent bi ñëw fekk ma ci monde shahada mu ni ma Seydou Mohamed El Cheikh ma ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo nday joor ma jox ko sama loxo nday joor Maulana Cheikh Ahmed Tijani yonent bi jàpp sama loxo nday joor jot Maulana Cheikh Ahmed Tijani ñu aksi ni ma Seydou Mohamed El Cheikh ma ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo càmmoñ ma jox ko sama loxo càmmoñ
yonenté bi ak Mawla Cheikh Ahmed Tidiane and ak man dinaaw di bëtt biir asamaani kérok bi nu bëtté ba bëtt juroom ñaarelu asamaan ben dragon bo xamni safara lañ ko bindé dragon bo xamni safara lañ ko bindé gis nga bu ñoxo limuy liggéem ñu gi di génn ci tammi safara kenn xamul na mu tollu dragon bob biñu démé bu juroom ñaarelu asamaan mom dong mo doon mindeef bu and ak ñun yonenti bi and ak man ak Mawla Cheikh Ahmed Tidiane ñoo xoss geejju lumière yi nga xamni bo wéso juroom ñaarelu asamaan lañu ba seen ben jabal jabal buy melax jabal mi ngi melni ben montagne bu mag bu ñu bindé dañu ëpp waye dañu plomb yi day briller ba met di étincelle ba mel ni wurus yonent bi daldi wax ma deg mu ni yi nga xamni de sen xoss ci walu yalla toujours da fay am lu ci manké fi lañu yam fi ci wetu jabal bi yalla gëreem leen mu ni ma waye yow Seydou Mohamed El Cheikh yalla daf la convoqué dafa ni nga ñew pour mu gëreem la motax dañu bëtt jabal bi kérok yonenti be talal loxom man ak mom ak Mawla Cheikh Ahmed Tidiane nu sey ci bir jabal bi genn ci chamoñu jabal ba bañu genné ci chamoñu jabal ba ñi nga gis lu melni ben tefes tefes go xamni la ca nek dafa melna neige mana glace go xamni gu melni neige ni neige di wacce ay donji glace yu ndaw glace yo xamni bo ci deug day sey non la mel mais ndek coton la coton lu wutine wutine bu mel nonu kérok la ko mësu gis ñu jaar ci kawam di dem lu tollo ay kilomètre ci lumière ñu jekki sa ak ci ci building ba building lu leer buy tourner ar-rahman 'ala al-arsh istawa building lu lumière bay tourner nurul mutal sam moy yalla namu yamo ak arash fi yalla tok di changer 50 000 fois par seconde couleur bu ñew du delu ci day dem benen ñewat binu accé yonent bi bayyi sama loxo nday jor Mawla Cheikh Ahmed Tidiane bayyi sama loxo chamoy yonent bi dal di tok ci souf togu tek sa ñaari tank su doon fi dañi wax sukku la Mawla Cheikh Ahmed Tidiane dal di tok ferankulay man ma dal di tok sukku tek sama ñaari tank kaddu yalla ñew ci sama nopp yonenti be ngi président Mawla Cheikh Ahmed Tidiane ngi président yalla ni ma Seydou Mohamed El Cheikh maniko labayk muni mala convoqué won pour lan pour gërem la gërem na la bis niki tay gërem na la bis niki tay waye man lay denk len deglu len bu bax lima len di wax yalla mako denk te kenn mënul dox sama digënté ak mom mune man lay denk yow Seydou Mohamed El Cheikh so dello ci monde shahada bul gëm kudul Mawla Cheikh Ahmed Tidiane mi nima yow Seydou Mohamed El Cheikh maniko labayka ya rabbi muni ma aram na ci yow nga gëm kenen kudul Mawla Cheikh Ahmed Tidiane mi kon gis nga wax na len man sama gëm Mawla Cheikh Ahmed Tidiane ordre divin la mana yalla mako sante sama gëm Mawla Cheikh Ahmed Tidiane yalla moma sante ni ma gëm Mawla Cheikh Ahmed Tidiane yalla dem bëni ba wax ma ma dégg ci basatul jalal ni aram na man Seydou Mohamed El Cheikh ma dem top benen serigne budul Mawla Cheikh Ahmed Tidiane aram na ci man kon man dama am protection ci tarikha bi protection bi moy ordre divin la top yalla santuma ni waruma gëm kudul Mawla Cheikh Ahmed Tidiane motax cheikh rek lay mëna gëm ñaar la ci sama relation ak yalla te duma tuddu lepp ndax relation bi dafa gudd way résumé lay doon benen bi